am na Serigne Babacar Mansour wax dama koy faral di bàyyi xel tuuti mu ne li ëpp ci ñu ëpp ci maanaam li ëpp ci jamono ku xaw bàyyi charte boobu xel doo dem di tëbbu ci kenn wala ngay ziyaare kenn ci ku bokkul ci tariqa bi moo xam na ngay dund moo xam nag waaye mu ne dafa mel ni léegi la nga doon dem def di ziyaare tëbbu loola tey doo dem fekk ko moo lay fekk si te moo di masalan toog ci sa kër ci sa saal di seetaan sa télévision am loo gis ci len nati barab ni ñii ñooy sëriñ waay ñii ñoo am li ñii ñoo nangam ñii ñoo dégg àdduna waay ñii nangam dal li commencé xeeb xaat li nga am ak ñi nga am sëñ Babacar ne yow kañ demuloo kon li ñu la doon tere moo la fekk si yow tam ngay nga doon ku béré ku saxul te Cheikhul Hayy Abdul waxtaane na ko ba tey ci Cheikh Mouhamadul Xaafid radiyallahu taala anhu ash-Shinqiti lama kaana radiyallahu anhu ma'a zawjatihi Xuttuut wa hiya daaxila al-hawdaj ala dahri jamalihi nee na Cheikh Mouhamadul Xaafid xalifa cheikh bu mag la ci Cheikh Ahmad Tidiane Chérif ci boppam moo ko bindal lijaasam góor gi yoroon na lijaasa ba jox ko ndigal wax ko ne itam soo demee teel li ma la jox ba ñu laaj la ko xissa bi yéen ñëpp xam ngeen ko mu dajeeg beneen cheikhu tariqa ñooñu ñu nga ca tabala yaag coow laag tabarakallahu xumb yaag lu nekk soxnaam ci kaw hawdaj bi rek ci kaw gëléem gi ak berkele bi ñu ko muur mu ne ci xelam rek yi daal ñooy sëriñ ñun suñu mbir mi yooyu na lool soo ngoom na lool man kott ci gëléem gi góor gi kott yoroon na suy di Muhammad Cheikh Mouhamadul Xaafid kaana min al mukashafin mu dégg li yergent ci xelam daal li tibb ci suuf si muri saatir bi rido bi wala li mu muuree soxna si ne ko yaa Xattuut lii lan la dàll mu ne ko suuf la mu teg mu bàyyi mu daal di tibbaat suuf ubbi tenq bi ne ko leen la muy wurus mu ne ko ñun suñu tariqa muhammadiya la ñii seen tariqa suleymaniya la suleymaniya la su ko defee moo tax mu bokk ci chartu tariqa bi wala boog min aadabi tariqati wa laysa min ashuruti walakin min aadabi tariqati soo demee ci barab fekk fa muqaddam bu am saxiix bu am ndigal waaw jërëjëf si jërëjëf si waaw su ko defee maanaam li Cheikh Mouhamad Xaafid wax dafa ne ñun suñu tariqa muhammadiya la yonent bi sallallahu alayhi wasallam wa muxayyarun yaxtaaru nayla ubudatin li hawaani daarin yonent bi sallallahu alayhi wasallam yàlla dafa yebal Jibril ne ko dama bëgg nga ne sama soppe bi su bëggee nekk buur ma booleel ko ci yonent gi wala mu nekk jaam kese ànd ak yonent bi mu ne ko man préféré na nekk ab yonent ab jaam di xiif tey di suur ëllëg waaw loolu yonent bi taamu nekk buur Suleymaan nag dafa nekkoon yonent ba pare nekk buur ndax itam rabbi habli mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di innaka antal wahhab yonent bi ñemewu ko te kii yonent la kii du yonent waaye yonent bi ñemewu ko te kii moom ñeme na ko te amul ci benn xaraj fa saxarnaa lahu riixa tajri bi amrihi ruxaan xaysu asab wa shayaatiina kulla bannaain wa gawaas wa aaxarina muqarraniina fil asfaad ila axiri kooka yonent la boo xam ne dafa nekk yonent di nguur muy Suleymaan muy Daawud wa warisa Suleymaanu Daawuda wa ataynaahu al-xukma tabaarakallahu loolu la ko Cheikh Mouhamadul Xaafid wax ne ko kooku ñii nag wàll woowu la am na loo xam ne boroom tariqa bi nga gis di sëriñ bi waliyu la am na cër waaye lii la préféré lii la doxale ñun nag suñu tariqa moo di mën a am lépp te sa loxo du ko laal
li anna sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha rawat an fi hadith min ahadith sallallahu alayhi wa sallam in kunna la nara al-hilala thumma al-hilala thumma al-hilala wa la tuqadu fi bayti rasulillahi naarun fa qila ماذا كان يعيشك قالت الأسودان التمر والماء Aïcha di jabar yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na daan nañu toog ci kër yonent bi ñun ay soxnaam weer ñaari weer ñetti weer cin du fi tàkk safara du fi tàkk ñu teg ci cin togg doomu càmmiñam la ko doon waxal mu ne ko waaw yi kon lan ngeen daan dunde mu ne ko al aswadaani ñaar yu ñuul yi liñ ci jublu moo di tàndarma ak ndox loolu moo lay xamal ne itam tabarakallahu